ah sama gars yi gis ngeen ne tali bi lii waragul ba léegi depuis 18h ba léegi ñii fi kenn mënul bouger kay mais sëñ Fallou lépp sëñ Touba ko waral topp ndigal. sëñ bi maa ngi lay ziar. maa ngi delloo ziar. mën naa xam fi nga jógee pour ñëw tey ñëw Touba. maa ngi jógee Dakar Pikine. mais loo ñu mën a wax si yoon bi ak xataay bi affaire yooyu. ah yoon moom wax dëgg yàlla métti na loolu waaye méttaay bi tamit méttaay bànneex la parce que Serigne Touba moo ñu jaral loolu moo tax lu mu métti tamit buñ ko centré na métti na tamit waaye bu ñu xalaatee ne Serigne Touba fi mu jaar moo waral lii ak ci tartar la jaar ba tey ñu am lii moo tax dañ koy muñ te jëmmam rek tax waaw. mais yow ban heure nga fi ñëw yow. ah ñun de wax dëgg yàlla ñoo ngi déparé depuis midi ñi ngi ko déparé Dakar. ba tey fii ñu ngi fi egg si yaakaar naa ne ba ñu dugg Touba 3h jot na waaw. mais yow. waaw daanaka 20h jot na waaw. ba tey eggaguñ fi ñu jëm. waaw ñoo ngi toog di xaar rek di ko muñ. te sëriñ bi jar na lu raw loolu. waaw parce que moom yaakaar naa ne coono yu mu daj pour ñun la woon kon nag ñun bésam bi mënut a yomb waaw mënut a yomb mënul ñëw rek yomb si ñun. waaw il faut ñu daj ci coono parce que coono googu moom lañu sëriñ bi di fayee ëllëg waaw. Magal gi ren noo gisee. ah sant yàlla rek neex na trop wax dëgg yàlla waaw Magal ren moom yaakaar naa ne Magal chaque année bii ñëw nga ni bii moo dàq bi weesu waaw. te ren maanaam ñëpp dañ ne woon nawet lay tombel nit ñi duñu dem ñu ne te ren nu mu mel sax dafa jéggi dayo ci doomu aadama waaw ren dafa ni mu mel sa ci doomu aadama dafa jéggi dayoo tey buntu Pikine boo xëyoon tey bëgg gis oto bu ñëw nit ñi dañuy maanaam nit ñi ñooy ëpp oto ñun ñoo ëpp oto yi fuuf moo tax nit ñi tey dañoo amoon problème pour ñëw Touba ndax problème oto parce que nit ñi ñoo ëpp oto yi parce que loolu liggéey Serigne Touba la waaw kon Serigne Touba amul tànk ginnaaw tànk kanam rek la am waaw. ñu ngi lay ziar. waaw ñu ngi lay dellu ziar tamit ñu ngi santaat tamit sañu buntu bi nga xamante ne maanaam moom la ñuy liggéeyal jaare mu liggéey sëñ Touba mu jaare ci moom mu sëriñ Xaadim Lo Gaydel borom Ndaam ñu ngi koy santaat bu baax a baax lépp lu ñu mel tamit moom moo ñu ko def lépp li nga xamante ne ñoo koy liggéeyal sëriñ Touba tey barke sëñ Touba si jëmmam moo tax ñu koy liggéeyal sëriñ Touba waaw ci moom la jaare kon nag moom it ñu ngi koy sant bu baax a baax di ko ñaanal mu yàgg fi loolu ànd ak wér ba lépp lu mu naal si liggéey sëriñ Touba bi suñu borom defar ko lu koy am njottam waaw sëñ Muntaxa tamit moom it noonu ko zalika parce que moom yaakaar naa ne ku ne xam ne mooy Serigne Touba si kaw suuf waaw mooy Serigne Touba si kaw suuf kon nag moom it wax dëgg yàlla amuñu fayam waaw maanaam di ko ñaanal rek mu yàgg fi lool dans le wér ba yàgg di ñu jiite ay atiyaat waaw. Cheikh Abdou Khadir laa tudd. ren noo gisee màggal ji. màggal bi xanaa sant borom naam rek ak di doxee ndigal bi sëñ bi wàccee waaw parce que boo seetloo comme niñ ko daan waajee. ak niñ ko waajee ren am na différence waaw parce que buñ ko daan waaj dañ daan waaj defar suñu yëf xam rek yëfu jigéen mais comme niñ ko waxee rek sëriñ bi ndigal bu mu joxe moo tax ñu topp ndigal bi waaw tënk nañ si ndigal bi macha allah sant borom ndaam man sëriñ Xaadim Gaydel Lo borom ndaam. ba waaw maa ngi jooy soxna yi waaw maa ngi jooy soxna yi kay. xanaa balaa ñu si sant Serigne Touba bu baax Xaadimu sa sant suñu wësë suñu Xaadimu génn borom daam xanaa di ko waajal comme ni ñu ko daan waajale waaye ren moom dañuy xaw a tënku si ndigal ndax sëñ Mountakha ndigal lu mu joxe dañu fexe tout tënku si ndax Touba moom Serigne Touba moo ko moo boppam léegi ndigal bi ñu fi teg dañ ko war a fas yéene def jëfe ko waaw xanaa maaga gi ñu koy waajal rek fas yéene dugg si waañ bi ak sama morom soxna yi toogu jox jaamu yaay ñu lekk comme ni ñu ko daan defee yëpp di sant Serigne Touba bu baax a baax kay.